بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع toskere man basana ana kan mo ñi dekkal min mar khalina sun nelaw ñi nekkon ina hada li ma li moy li nga xana waada digena ko arrahman yalla te yonenti jotaliko wa sadaqa deggalna al mursaluna ñi yonen mu yonenti lañ ñi waxane dede ki amna te de gis nañ ko yalla lam ñi waxan lam ñi digon lepp matal nako yonenti tam alayhi salawatu wa salam lañ ñi wax lañ ñi jotali won gis nañ ñi deggal min in kana illa sayhatan wahida nek nur genn yu xodon ko malaika yu yo fa idha hum jami'un ladaina muhdarun yani fa idha ci mbetal hum ñom jami'un ñom ñepp muhdarun ñi ñi teewal ladaina fi man yalla genn yu xodon malaika yu xodon ñom ñepp ci lañuy dekk waat yalla wax ñu ne fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a tay duñu togn ben bakkan dara wala tujzan duñu len fay illa ma kuntum ta'malun lut da ngeen doon jëf ku fekk lu baax xamal ne lool nga jëf ku fekk safaan ba xamal ne lool nga jëf li wax ci aya bayna famay ya'mal misqala zarratin khayran yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara lool ay xey xol yo xam ngi xaar yowmal qiyamati ci mbiri de dekk yalla wax na lool ñi nga xamne ci ñun ñi nga wax ne gëmuñ ne de dekk amna yalla ne de dekk lu yom la ci bis waxtu ba joté men malaika do nga lay yebal mu yuxu ñoy nek soobu genn adna kep ku fekk ci kaw suuf bu nekk jote itam men malaika lay bal muy yoxo moy nekk soobu dekke kep ko xamne di wol nga nekk ci bir bammel ñom ñepp ñu taxaw ci sen kanam borom mu atté len fé len kenn ku ne sen jëf wala wana wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna ci téré bi ñu nekkon ni muy sullam al-wusool bi ñi nekkon ci faslu ñetté bi da wax ci ta'riful ibad fi ta'riful ibadat aw ibada moy xamne jaamu yalla ndax nit ki boy def dara baxna lol nga xam li ngay def comme ñun ñepp alhamdullilah ñi gor gor lu ci ay jaamu yalla
baxna li ngay def bala ngoy def nga xam ko ben ñaar bi tam nga xam ki ngoy defal kanda ñettel bi tam nga xam anam bi ngoy defé ñetti lu ci ama am solo la xam li ngay def mu ibada lan la xamitan ki ngoy defal mu yalla subhanahu wa ta'ala xamitan ci kayfiya bi ngoy defale yoy lu ci ama am solo la mata muallif def ko beral buntu and li ñu xamal lan moy jaamu yalla wa zikr ba'da anwa'iha ya dana fitri tam len ci ay xéeti jaamu yalla yo xamni ya saxla ci alquran ak sunna muy yegle itam li ñu tudé ibada muy jaamu yalla man anna man sarafa minha shay'an li ghayri llahi faqad ashrak ku ci wolbeuti dara wala nga jël ci len ci jaamu yalla nga defal ko kenen kulul yalla wala nga def ko ngir kenen kulul yalla neena yow yaangi bokale neena lol bokk na ci limu bëgg leral ci buntu bi min summa ibadatu هي اسم جامع لكل ما يرضي الاله السامع ثم العباده هي اسم جامع لكل ما يرضي الاله السامع من عباده او تور لو خامني داي بوله داي داجالي ليپ لو خامني دا نا گرم لو يالله سبحانه وتعالى مام مي خامني موي ادي ديغي او تور لو خامني بو نكو واخه ليپ لو گرم لو يالله سي خيتي جيف ولا خيتي واخ wala xeyti pass pass duguna ci baat bobu non non la xamle ibada ci xamle bi nak nga xamne ñu bari ci borom xam xam di ko wax ñu ko toxale cheikh islam ibn taymiya rahmatullah alayhi li ta'rif ma'nawi la way neku ta'rif lughawi neku ta'rif istilahi ibada dafa am salas ta'rifat ama ta'rif lughawi lool moy azillu wal qudu moy toroxlu jëmi bopam loolu ibada fi ci luqa amati istira borom xam xam sharia ñom bu ñu ibada dañu wax moy qudu'un insan ala li shay'in muayyan ala wajhi ta'zim loolu moy ibada qudu'un insan li shay'in muayyan ala wajhi ta'zim ñe loolu moy ibada moy dafa am loy toroxlul dafa am loy toroxlul te toroxlu ga nga djublu sa magal ko ñom loolu lañuy tuddé ta loolu lañuy tuddé ibada dafa am action boy dafa xone action wacc sa bop la soufel sa bop la doye dal sa bop la ci kanam jëm ji ni a fekk lañ ci min moy magal ko su wa jamu yalla lay nekk loolu buñu xolé lu melni rukun ak sujood lu melni taxaw lu melni tees bop ñaka lek lu melni dox di dem safa ak marwa lu melni di tawaf kaaba gi dem taxaw ci jabal arafa tok di sanni jamra yoy ay action la ñu ke def yo xamne mom ci wo am da lay yegne ci jamono bu ngui koy def mom ku ñak solo la ku doye di la ku soufé la ci ki muy defal li ni lool la ñu tuddé ibada ci sharia ma lool nak bo ngi xolé amna liñ ci lay génné bu ñaara wa ci ta'zim waxon ci fekke dafa daf ko le ala wa ci tawqir aw takrim legoy nit ki dom dana defal kilifa ben action bo xamni day wonane day toroxlu mom bopam mom dom ji ci kanam kilifa ci kanam wayjuram wala jigen defal ko jeukeram comme ni ñe wax ne ma am na dom bu mu togg ma ci place bo xamni mo gëna koy wayjuram place wala bu muy dox bu ngi ko jitu wala bu mu de yëkëti kaddom ci kanam wayjuram wala jigen bu mu de yëkëti kaddom ci kanam kaddu jeukeram yu mel non yoyu xéti soufé sa bop la waccé sa bop la ci kanam sa kelifa waye nak fekk djublu wulo ci tansim ko magal ko waye liñ ci nam rek moy tawkhir moy dang ko respect nga ci djublé rek suba lolu nek jaamu yalla mo dañ ñëw na bu ñëw baara moy qudu an ta'ala shay'in mu'ayyan li shay'in mu'ayyan aw ala ilahi al-ma'bud ala wajhi ta'zim lolu lañu tuddé ibada la ala wajhi tawkhir aw ala wajhi takrim suba lolu mom dina kën baara lol mom nga gis ci hadisi ki bi nek say imam muslim kenn ci sahaba yi sa'd ibn mu'az radiyallahu ta'ala bagn ko jame ci khaswatu khaybar ki fi qandaq ta ba gañu bu biti lol ñi dem jeli ko tek ko ci mbam diko andi ci jakk yunus sallallahu alayhi wasallam yunus sallallahu alayhi wasallam wax wa ansari ci fay bu mbokal muy ghazra min qumu ila sayyidikum jëmmi taxaw bu ñu jog de wa dem de ga gatandu da ko wel ko mu ñew lolu xeyr taroxlu sa'd ibn mu'az waye djublu ci nak mom magal ko waye dañ ci djublu ngir respect ko rek mota nekul jaamu yalla
amma su fekkone dañ ci djublu jaamu yalla mom dañ ci djulu magal kom jaamu yalla lay nek lolu yoni sa wax ci ben hadith bi nek sunan imam tirmidhi min man sarrahu an yatabawwa lahu an-nas falyatabawwa an man sarrahu an yaquma lahu an-nas falyatabawwa maq'adahu min an-nar kep ko xamne da ngay nek khalifa te bëgg sa yex ci jotaay rek ñepp taxaw pour welcome la neena yo soyba su fekke lolu daf lay content do soyba nga wajjal sa bop ci vidéo anuma place ndax lolu da nga bëgg def ni pour ñi jaamu la amana su fekke nit ñoo la ko defal te djiblu ay defal moy respect la rek suba lolu mom da nek jaamu yalla lolu amna ci mag ñi ñu jula duggal comme masala yi dañ wax ni donta masala yo xamne critical la yo xamne yu ba legi xawna jëfé tontu comme jigen buy neuy jëkëra musuko ñene sa fekke lolu ma am pour respect ko la du nek ibada amma bu nek pour ta'zim ko la day nek ibada ay problème moy nga xam ki koy def lan moy djublu am ci def gi ndax lolu li ci am solo la ñaaral ba ci dess itam lolu ah dañ ko wara leral ne lolu du neuyob l'islam du yarab l'islam way neuyob ada la comme jigen ju neuy jëkëra musuko wala nit kuy neuy khalifa musuk musimi ay dalam lolu du neuyob l'islam wala simi mbahana lolu neuyob ada la way neuyob l'islam l'islam xamul neuyob simi dal la xamul neuyob simi simi mbahana xamul tan neuyob suk l'islam limu xam ci neuyob assalamu alaykum wa alaykum salam su fekke ñu mëna joxante loxo dañu joxante loxo ah ñu ne bokk na ci li moti ne joxante loxo kon neuyob muy batam assalamu alaykum rek jeexna yeen ci dess yeb ñu ci yok mom amna ci yo xamne ni buñu sagane mën na dugg ci bokkaay tuti spécial ñu koy def su fekke ne nit ki dang koy 6000 dal la ta place bi la jitt ko wa nit ki dang koy 6000 mbaxana wa nit ki dang koy sukkal lolu bo sagane amna lu mëna jur lo xamne ni man na la duggal ci benen ki mo taal su fekke ne leer ci yow wala mëno koy takalé mom baye ko mo gon dalu xel yoon sa wax da ma yuribuka illa ma la yuribuka lepp lo am sikka sakal baye ko dem ci lo xamne amulo ci benn sikka sak wa comme jëmmi ne phone lo wala ma am phone ki xam nga dafa am ñaari façon ne amna dañu tuddé al muanaqa amna dañu tuddé ma am ki shammul yadi comme phone lo lolu su fekke ñu ne dang ci di ngir respect kilifa gi wala comme ñu tuddé muanaqa phone ko fi mu phone la fi ni amara jëmmi ma am sujota loxom bi comme ñen ci ñun fi di ñi def lolu mom wax deug yalla mom bokkal su jorum kenn ko defal kenn ku dul yalla ma phone bokkut ak su jot nit ki dang ko jox lo xani won ko defal dang ko respect rek nga phone lo xobi ni comme yow muy phone sa do wala phone sa jabar ni way na ko respect la do rek lolu dara nekkul amana jëm ni su jotal loxom bi mom lolu mom bokkal ak yalla mom ndax yow mom dañ ci gawat way bokkuñ ma jëm mi tam ngeen doko nga ray ko fi mu ray la fi lolu tam di sa bañu ko ah su rawat na ko xani da ngeen geje gisse lol ngeen neuy wante anamu neuy mel non di sa bañu ko amma jëmi ramal geek jëmi sukkal geek yoy mom wala simi dal gi mom yu bari ci yoy ay bokka daf ci dug ndax yunus sallallahu alaihi wasallam qissa mu'az ibn jabal bi bam bay ko yaman ñew bamu yexse yunus sallallahu alaihi wasallam dafa neuy yoy ci anam bo xamni ni ma sa koy neuy yunus sallallahu alaihi wasallam te me lu jur lool bamu deme yaman da fek nit ñi labbe borom kristiyan diko defal seeni labbe mu japp ne su fekke ne ni dañ koy defal kelifa ngir respect ko wala ngir fongu ko yunus sallallahu alaihi wasallam mo ci gëna yell kurut mom ndax mo gëna for kurut mom ba mu ñëw mu neuy yunus sallallahu ci anam bo xamni ni masul koy neuyo te moy nit ñi am na ci xam bu ñi neuy seen kilifa dama ko gis fi sa ci ñen jaray wala dañu ñoro dañu wacc ni bu ci ci sa xam ni am neuy bu mel na ko maas ci wajja borol yunus sallallahu alaihi wasallam xamal ko ne ko ya mu ne ko ya maas li lan la bo demé nigeria wala sara leone dañ koy yalé sen nit even police sax appel buy neuy ma nit buy neuy magam wala wayjuro sax appel no leen da fay sukk ba ci sukk jox la loxo da na wa assalamu alaykum lolou no yob ar la bo xamni ni l'islam bëggul ko ndax ba sagane ma am ne absol bi ngay def lolou toroxal sa bop la waccel sa bop la soufel sa bop la ci kanam mi def legi ma absol bobu non su fekke di wax dafa bok ci absol ni jamo yalla ci ruko ak sujud motali sa do alaawu kenn nga diko defal kenn yunus sallallahu alaihi wasallam limu waxon mo ne ko su fekkone dinañ digal kenn mu defal ko kenn jigen lañuy digal mu defal ko jëkërëm ngir akam ju reey waye jigen sax kenn digal ko defal jëkërëm lolu non yunus sallallahu alaihi wasallam jabar duna ak ñom ba faatu kenn ci ñom ma su koy neuy sukkal ko wala nga neuy ko comme ñun ni ñi def ni neuy ko simi dal sahabi duñ ko la neuy non
neuy da moy assalamu alaykum jeexal nañ ci awa amna yu jëf yo xamne bo sagane man na yu bali ci bokale amma ta'rif ibnu taymi wax mom da na ta'riful ma'nawi la bokkal li ma don wax moy ta'riful istilahi ta'riful lughawi ci ibada ibada mi ibada lu moy firi moy yon gu mok yon wo xam dañ ko defer ba mok man nga ci do dox bul tey te dara dula gitel ba tay baade fofu la bay ko mo taw dumay fir ci luxa moy toroxlu ak wacc sa bop ama ci islam borom xox nga bu ñay ibada moy toroxlu jëm te jublu sa magal ko do lañu tuddi ibada ama li sheikh da unti be ne wax fi nan ismun jami'un li kulli ma yubdil ilahu sami'a aw la ñeñ niñ ko waxe amna ci benen siqa bu ko unti mi wax li ma way kat bi moko waxe ni rek ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina ibara bobu ibn taymi jeufandiko ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina ibara bobu la wala ta'rif bobu nonu ta'riful ma'nawi li ci ibada way nekul haqqan ta'rif mom lolou mo alifene ismun jami'un likulli ma yurdi ila aw tour la waxane buñ ko waxe lepp lu yalla bëgg wo lepp luy contalo yalla wo lepp lu yalla geureum ci wax ak jëf ne dugg na ci biram ah kon lu yalla beugut bokku ci lu yalla geureumut bokku ci mais wa fi hadith ñu na ci hadith junti sa wax ne fi na gëna ñu dimbalé lool ah xama tarif unité bi ni amna fu muy baax way dafa am fo xamne da fay dess te ñaaral bay don dafa laaj lu melni nga xamal nit ñi lan moy conditionné ibada comme buñ né li ibada la amna ay condition ci l'islam teural yo xal man ta ñak lolu bepp lu l'islam teural lu nekk don nako ay condition ibada ci l'islam dafa am ñetti condition yo xam mo ci ñak awala ma condition bu ñak bi moy na nga ci am al izn min allah nga am ci ndigal lu bay ko ci yalla ñaaral ba ca dess moy nga defé ko comme lu ko yoonu sansam don defé ak sedli ñette ba da dess nga selal ko ikhlas yalla do nga tangari ko def ñet yi lañu wax ne moy arkanul ibada aw moy shurutu qubul ibada amna benen taarifu gaay da jëfëndiko bu men taarifu ñing koy toxale li bari ci borom xam jëlé ko ci fudayl ibn ayyad bu moy tafsir ayaw naan li yabluwakum ayyukum ahsanu amala min akhlasuhu wa aswabuhu ñom no lañu wax ne moy ma shurutu ibada moy na ci mutabaat am na ci ikhlas am nang ko defé lu ko yunus sallam doon defé nang ko itam na def ngir yalla waye ben bu ñak wala mom dugalu ko ci moy nga am ci ndigal lu bay ko fa yalla bo gisee ndigal li am ci solo tay li gaay dañ wax legi ni bu ñe julit tankaret xam nga julit lepp lu jaam yalla mom yalla koy diglé su wañu del ci alcorane wala del ci sunna fan la yalla wax na julit tankaret yalla mom wax na ci wax ju leer ci ahadith yu bari ci lamb ñun ci sallam julit juroom julit aljuma tabas ki korité julit na ndox julit neew julit salatul haja julit salatul istiqara yeyep gis nañ ko ci sunna waye julit tam xare ak mom suba nga delu ci tire l'islam yeup set ko mo xam tafasir qur'an mo xam kutub hadisi mo xam tire borom masay bi arba ba xam dañ ci fekk lu ñu tire julit tam xare tam di kon automatically lool buñ nak waye di nga xam ne li di jaamu yalla ma dama ndigal amul ci bay ko ci yalla da nga xam ne jaam suba ay do ci jema sonante sax ma julé ko wala yi ñi wax ak ñaay tam xare ñi hasbunallahu yoy yeb nga xamni ndigal ñew ci bay ko fa yalla subhanahu wa ta'ala suba ko lu mom jar sa nga yema son lepp lo xamni amulo ci ndigal lu bay ko fa yalla even yonti sa nga numuy nek yonente lu mu sañ moy jotti li yalla ay ndigalam dom yalla wax na ci alquran ay bari ne wa ma ala rasul illa al balaghul mubin yonti bi jotti dok waye am sañ sañ ne def len nangam wala am sañ sañ ne bayi len li lolu yalla dong moko sañ ah kon nak su fekke ne dañ ne ma am ne xew xew yi xew ci tam xarit ni wala yi xew ci gamu xam nga gamu ñu bari dañ ci xaw am ben problème bo waxe li ñi wax moy magal yoni sansam wala jang sire yoni sansam waye loolu djublu way bi moy lan moy magal guddu yoni sansam jiddo su ba fofu ngay bëss waji légui na da ngeen del ci alcorane sunna ñi sét ban fan la yalla santane magal len bis bi yoni sansam jiddo waaw loolu lañu sét lañ cey defal dañ cey jang ay kamil ak dañ cey def conférence ak di doy warate lolou amul ci ben soxla liñu am soxla moy ndat ndig la ñëw na bay ko ci yalla ne magal leen diw sangam lolou sa amé ñu def
légui suba bo amé la ja dess moy ñi sét naka la yalla bëggé ñi défé ko waye comme lolu amul da ci lay jël jaru son amna yu bari bari yu ñi la ciow yo xamné ni jaru son satan né bi ñi ciow mom buñ ko waxé do mom digg la ñëw na ci bay ko ci yalla ni jullën ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam kon fo mom bo mom ci am jall na ñaaral bi ci dess moy kayfiya bi niñ koy défé lolu yoonte sa boko jangal saaba yeb ba ñi dundu képp koy julli ñun ci ñun dang ko def boy jang tahiya bala moy jeex da nga julli ci yoonte sa fo moy place am jeexna kon la ja dess ñom ñi légui lan la ci dess rek moy def ko ngir yalla motax yu mel nonu dafa jar di baye xal trop ci jaamu yalla lepp luñ ne ma andil ne jaamu yalla xol ci ñetti bo gisee fu ko yalla santane ci alquran ak sunna bo mom jall nga tombu tombu ñaaral bi nga jima xam li nu ko yoonte sa don defé ak sedli nga defé ko non ñettel bi ci dess moy nga def ko ngir yalla dom bo mom sa digeenté yalla kenn nekk fo ya yalla yene fa def wa ñetti benn bu ci manki ci jaamu yalla nga yalla du ko jël benn bu ci manki ci jaamu yalla yalla du jël jaamu yalla gogu non fasal mom bu ko rek dara ba mom ndigle mom ba amul mom dara ba motax bo mom luñu lemon jox rek xol ko fofu non ah bo ci gisu dal benn ndigal lu bay ko fa yalla moy bobo jor sa ne suri ci ñe dess wa ndigal kay day ñew comme satan bu ñewa ni da ci fi lañ koy def ak fa lañ koy defé bo mom ndigal lu leer ñew ni ci alquran sallu alayhi legi na mu dess kay fi bu niñ koy defé do lu fu ne mo jara geus wa ak itam nga jema ko def ko ngir yalla motax yu melni mom tontu ko yomb na lol waye tontu bi la la wax ne ci yeneen borom xam bo defé ñom buñu defé ibada buñu tarifé lan moy ibada paré dañuy tarif shurut sihhati al ibada moy condition yi tax jaamu yalla mu wër moy ñetti wax lool non mi nga jox exemple ci yeen xéti jaamu yalla yo xamni ni ñew na ci alquran ak sunna té ñu bari ci ñu koy sagané bokk na ci yoyu min muqha adwa ñew na ci hadith hadithu normal ibn bashir bu nek sunu imam tirmidhi rahmatullah alayhi yonta sa min adwa huwa al ibada dal waxin bu for la ci waxe arab wone li gëna for ci jaamu yalla moy ñaan amul ben jaamu yalla bo xone ñaan amul ci julli mom leppam ñaan la koor nono genn asaka ñaan amna ci ajma ka nono askari ñe def ak yoy yeb bokkale ay ñaan la danaka jaamu yalla ko xam dañ ci def do gis ñaan mom bari wu even buñu nekkan ci jihad sax amna fo xam buñu fa tole li ngay ñaan bo nekké ci tukki boy nelaw soy yew boy sol boy simmi boy lek boy naan lepp loy def amna loy ñaan ci lool motax li ëgëna am solo ci lu nit de jaamo yalla mu ñaan ci la bok min muqwa ak yuram ho li gëna sell ci jaamu yalla ho la ci gëna am solo addu'a moy ñaan motax buntu bi mom bo xoyete li upp ci nit ñe bokal ak yalla ci buntu ñaan ni ñi bokal ak yalla a buntu ñaan ñaan mom sa yo ko defé ku dut yalla xam nga yalla mom ñaan la wax ne moy jaamu yalla waye ñaan lu lo nekkul jaamu yalla nit ñi di ñu xam ñaan ak ñaan ñaan lu mom du jaamu yalla ñaan lu mom dafa dagan rek yam su lu dagan la rek té lepp lu dagal lu nekk bayiko mo gën té itam dagal na ci kondu sonné borom du ci digga dara né dana am té duñ ko ci jox ben dërëm ñaan mom ci borom jëlé xaaliss wala mu digga ci dara ñaan nga dafa aram ndax nit ki liñ nga jox xaaliss nga diko jël day fekk muy lu nekk sa lox nga man koy joxé xam nga nit ñi dañ ko fone dafa niro ak ruqya waye bokkuñ ruqya lool nit ki ma ay ñaan la yu muy jàng ay askar lay ko di zam sante rokay dama bok ci sawu fajo mi ngi melni tay bo demé ci borom pharmacie bi mu yëkëti ben tablette paracetamol jox la nga jox ko 5 dalasé nit ki da bu rukya nga yëkëti 5 dalasé jox ko ñoyam ben bu ne ci yow sabab la pour wëral fébar bokku rek ñaan ñaan mo da ngay dëkk sa loxon yalla yalla nga may diisa ngam nangam waye defu lako la dara dé motax ñaan kenn du ci mëna jox xaaliss ñaara ba ci dess itam ñaan suñ koy def li ci lislam santal moy talal loxo way kenn du teuf di ray ere ñaan kenn du teuf di ray kenn du ko teuf li ci kurus itam ni ko ray ci yaram ñaan ak askar kenn du ko teuf di ray du ci ay loxo du ci kurus li ñi teuf di ray moy moccu wala muslu way yo li ñi teuf di ray masalan kuy tedd guddi ñi nga jang al muawisat salat ak ayatul kursi
dang koy jamb teuf diko ray ko sa yaram bi yeb yoni santa mine bo amé fi metti sa yaram tek fa sa loxo mané allahumma rabban nas adhib al ba's wa shfi anta shafi la shifa ila shifaak fa fa nga teuf diko fof ray ko je bok na ci ñaan gog mu wax né su fekké né maam da nga am dog dog comme accident sa yaram dog nga tek fa sa loxo né bismillah turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina so da nga jang teuf diko ci ray ko ci non lepp lo xamne mocci la wala muslu way la do da nga jang teuf li waye askar ak ñaan kenn du jang teuf li rayo dedet da nga jang par da nga dem rawat na ci sa li ci gëna doy war moy baqiyar salat yi ni def ni mo buñ ci defar subhanallah da nga gis ño xabar ci kuris lañ koy def teuf ray ko sen yaram bi yep ñen sen loxoy japp na ni buntu bobu bu jara leral la na li upp ci nit ci walu ñaan fi ñu jaar de bokal ak yalla a li upp ci doom adamay ben ñaar ba ci bokk na ñettel ko ñaan yalla kenn ko ñaan ci barke dara ndax yalla bamuy am di may bobu dara amagul bay am barke yalla kenn ko ñaan ci dara jaay kenn yalla ci mbaxam ak ay touram yu rafet ci lañ koy ñaan yalla ne wailaa asmaul husna fad'uhu biha lañuy teje ñaan a moy ya arhamar rahim ya rabbul alamin wala jul jëndu santa way yalla kenn duko ñaan ci barke lenn ci minde fi yalla do arasa kursi du makka ak medina di yonte bi du kaaba gi dara kon ñaan xam ni jarajar jang la lu for na ci l'islam waye tam na amna ay problème yu bari bari ci nek rap na suñu gox bi ñun suñu bop xamu ñaan waye ñaan lu nañu xam ah ko dajé bu génn sax dama yobu juma ji ñaanal ma xam nga ne bu xamone sax la juma ji def dana xam ni juma ñaanal ndax juma ji bu démé ñom alcorane lañ koy jang waye ñaanal ko jang nañ ko faata ñetti alam nasara faata ñetti inam sanna faata saadu faata lool du ñaan lool mom du ñaan xam na jigen ñi dof dof la di yobu seen dara ci juma yi musiba na len rokkasu de ben ba ci dajé def moy ñen ñu fini ni boone ñëwé ñaanal ma ñu taala sa doxal saadu ala nabi lolu ñaanal yoonte bi way du ñaanal borom soxla bi borom soxla mom moy ñaanal yow ku la wax nga ñaanal yoonte bi ñaanal borom soxla mom moy ñaanal soxla ñaan dafa amul benn secret bu ci nekk moy lan yalla yalla ko may nangam lolu moy ñaan ba be sege mi ngi yalla yalla ko fajal soxla yalla yalla ko jéggal bakara fekke lolu lay ñaan waye na jang alquran ak formalité yi ñe def yoyep ay tapale do nga la rek doa ul masala doa ibadah ñaar yu da naka xam am nañ difel way da naka ben lañ doa masala moy dem na ñaan nit ñene ko meme tendalese bobu ku melni cheikh da ibn taymi rahmatullah alayh daf koy duggal ci ñaan di rek ndax mi ne sayu jige dem ko sa morom nit ngene ko meme tendalese amna ñetti bakkar yo togo yo xane bi ci geure tuti moy ya nga lor sa mbokam julit ndax li zamé sétane ko la jox ko té ma nga la laj fekk ci condition yo xamné li nga am mëno ko jox wala soko joxé di nga lor kon mom mi ngi lay lor lor moy xal ko yoonte sallam ak Omar ibn al-Khattab ba yoonte amé mbub muñ ko mé mu tek ko waaj ñew ñang ko Omar nako ya gëna xamné luñ ko ñaan dina ko dina ko joxé musibi mbub mi jox ko waaji ah mi nako sa yoon nek ci man mom la ñaan waye l'islam da digël képp ko maram bu ñu bu nit ñe talal né jox ma mi ne so amé jox ko donte suuf nga ci bu tek ci loxom da tekal ci loxom dara yoonte sallam du ko nit mësa ñaan dina la jox so amul dina dik ne la sayma amé dina la jox lool mom ma su koy gantal mom motax ibnu taymiyya day wax ne sayé jé dem de ñaan sa mbokam julit yaang koy lor ben ñaaral ba ci dess itam yaang nga toroxal sa bop ndax fo gisé kuy ñaan mom da ngay bo démé sax ndank ngay wax da ngay suuvé sa bop mbokki ma né dama bëgguma dimbali ci nangam nangam man jëmmi doy dal go ngay dosu da toroxal sa bop l'islam dafa arama ci nga diko def sa mbokam bindef sa morom bindef yalla do nga lañ wara torox lu non moy saye joge dem ci nit diko ñaan ya nga torol sa bop joronam lolou benen musiba la musiba wu ci gëna reey nak moy bu ci unité me mujjé moy saye joge dem ci nit ne ko mayma limuy tekki moy ba soxla bi ne kët ne jonn sa yaakar yépp ci wajju la nek sa yaakar nekku ci yalla ni sa yaakar nekké ci wajju ju no ba nga jox dem ne ko mayma nangam bu ko sa yaakar nekké won ci yalla da ngay dem def saatul haaji julli ñaar rak ne ko yalla li la bëgg nga mé té da bokku ci li ñi jaamo yalla muy araja u yaakar légui ya amna ko gëna yaakar ci yalla bo bo amé soxla sa xel da yalla way mom lay daj bo mom moy bu ci gëna gara moy bokkale day wax ni ñaan kene ku dul yalla ñetti musibe yi ñoo ci dajé ya nga lor sa mbokam julit ya nga toroxal sa bop ya nga bokkale ak yalla waxuma ñaani ki bi dé bu dem nit ni ko méma téndal dé wala méma sama ngi ma lek wala méma nandam la wax waaw ibnu taymiyya day wax né am dagan na bu fekke ni dafa tollu ci condition condition bi moy lan
nga toddi ci condition bo xamni bo ñaanul lo lek di nga dé xif mais dagana waye ñu so muñun ba tay ci xif bobu mo oppal yalla tiyaba fofu yoon nga dem na ñaan keneen nit ko xamni dafa xii bo toll fo xam bu nekku dé wala bu amul lu mu jëndé garab gi dana dé ci fièvre bi ni mel mu muñ ba dé ak fièvre bobu nonu ak ñakam gogu nonu mo gënal yalla fofu yoon mo opp tiyaba mu dem ci nit nako même photo mala wala doomu mango mo gën fofu yoon na ci mom lolu non ah yaara na ci man mo fataabu ñu ko la xawma ju ci aw xawma ju salim waxna ci masrabu ibn taymiya masrabu yaato yo xana annaka fa anna fa ahadith yu bare bare ci walu buntam ñaan mom dafa ne ñaan mom moy las fu nit day yegg ci koosu bo demon ba gis fi ni mbam ko mudé nga lek mo gën nga dem na ñaan nit nga gis mbam ko mudé mo gën nga dem na ñaan nit ala kulli amna masale bare bare yu ay ci walu ñaan yaane kenn ci fam xam bakkar abou zeyd ku nekkon medina rahmatullahi alayhi bin ci ventire bu mak bo xam nga di tasheehu du'a ko mana am nga jang ko amna yu am solo ci nek ndax ñaan di jaar di jé laqur ci bokkar yalla bari lool bok na ci jaamu yalla muy al makhawf moy ragal xam nga luy ragal moy la ragal li mun na la lool ma alquran day jeufandiko ñaan day jeufandiko xawf day jeufandiko khashiya ben bu na ñu ci waxe olof ragal lañ koy firé waye am na difrén dañu na xawf ak tiit lay doon go xam day nek système nit ki tiit xam nga tiit go xam liko sabab mo yaangi espect musibe wacc ci sa kaw lolu moy xawf amma khashiya lolu metti tu xol lay doon a metti tu xol nga yegg ne am nga lo nakari lol metti tu xol wo xamni liko sabab liko cause ma yangi espect musibe wu reuy wacc sa kaw ñam na lo moy seen bi dafa xawfu ak tiit lay dañ ko ne ci système nit ki ko xana ku leen jakk xamne ki dafa tiit ah suwa fekk amna lay espect ne ci musibe wu na la wacc sa kaw waye bu ñu xasse mom nit dana def xasse tax te nit du ko xal ci mom ndax metti tu xol lay doon manam ne ben action du ko feñal ci mom du bëtte mi du kanam gi du dara ah bok yoy nak yalla wax na ci alquran fala taqafu wa qafuli fala takhshahu wa khshawni bum ci wona yalla bi mom dom lañ ko wara def khawfun khawf ci wawam nak dafa am li ñu tuddé khawfu tabi'i aw khawf ki li ñu tuddé khawfu tabi'i aw khawfu ibadi khawfu tabi'i bokku rek bi ni lolu moy comme légui nga gis jaan daw wala gis gene wala xajakal nga daw dang ko ragal way lolu khawfu tabi'i lañ koy tuddé bokku da khawf bi ñi wax ni lolu mo tan ñu tuddé yalla Musa ba koy firawon dajale njabar kat yi njabar gari genn sen buhabe sen jaay li genn yef te Musa bu ragal ya na la taqaf innaka antal aala bu ta bu ragal de ma ngi and ak yow te yow yaay ki gagné ya la xamné ni Musa fofu ordinaire ni rek la te liñ gis ni ma su koy gis don tagaton nako ci li jitu lolu waye su ko ci amul ko jappal rek ragal man nako ki te wa Musa bu essé gën fofu rek musiba am lolu moy bidinu khawfu ak khashiya bokk na ci li ñuy jaamu yalla tawakkul ñu xam ngeen lu tawakkul moy la ma tawakkul moy ne legi da nga bëgg nga febar da nga bëgg wër lepp lu l'islam joxoñ na sabab la pour wëral febar bu la waxe nga dem jël por ndox jang ci faati nan tofi tok lolu ya nga def tawakkul leg nga xaar ma bay yalla sama bop bu la neex nga jël ben place mo nan xaar ma xaar yalla bu la neex nga jël ben goxu sam nan xaar ma xor yalla bu la neex nga jël ben doom habbat sada yey ko xaar ma xaar yalla lepp lo xana mom sabab li ci wer soko defé nga tokkar yalla lolu moy tawakkul ana ga legi fune ni su fekke ne moy yo dafa am dañu wax lepp lo am yalla moko amal waye yalla li upp ci li muy amal daf koy outal ay sabab ay asbab asbab la baye ci sunu loxo mom jëmmi amal ga mu tiyel ko bopam legi nak sabab bi man na am te amal ga do am ndax fekkul mu soob yalla waye nak yalla mom su bëgge mbir mi am man nako jaar na fuko neex mom man na am ci sabab bu ndaw man na am sax ci lu sabab da ngay gis fi yalla daf na ku bëgg am dama liggey am na ko xamne lu bëb se lu muy ngal ngal su bo ngal 12 hours daf koy liggey man ta am dara waye am na ko xamne ndox rek lay jaay waye ci la adnam yu baxé lolu moy sabab yi ñe def rek amna ko xamne tay ji ah bu febaré lu nit ñi def ni yegg ci le son
ma imul qay mu gëna ci zadul miat neena fever na ci mak fever yo xamni mas may fever fever ko metti sama dul ay adi yag yag mas may taxo ci ben docteur luma metti da ma jël zam zam na da mais mi comme ni saab la rek man zam zam doyna ma soxlo ma len lu zam zam day jël zam zam nan to xaar yalla lolu moy tawakkul tawakkul moy defal li nga wara def result sa ngay sentu ci nga bank ci loxal yalla yalla kum bëgg wëral ci process ma wëral la kum bëgg wëral ci operation ñi opéré la kum bëgg wëral ci nga dem amérique kum bëgg wëral tam ci ci num tere ci ci pin ki la bu yoni santam joxe ak man la ci yoni santam lu joxe ci ay pin ki la xamna ne dañ ko xaw suñ ko xamul kenn du jënd pin ki la nigeria wala chinese yi ni né dal fi metti sa loxo tay ci allahumma rabbana asbihu wa shanta shaf la shifa ila shifa shifa an la yuqa saqama nga dem doxe soxla su fekk da am bu metti sa yaram amna ben pin ki la bëgg na for bo xamne 500 mg bi de la ilaha illallah 5 billion mg mi ne baye fu metti sa loxo tek ba sa loxo 5 billion mg non la ton da fay te sa loxo nga dem a'udhu bi 'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajru hadha nga jank juroom ñaar nga tebbi ko fa dem jank juroom ñaar nga seen fi metti ah ñun ñu am ci fiir gi la ma xama suñu ma am lu ñu dal ba ñu jigaane ay fiir gi la xawu waye duñu am ci fiir gi bay ko ci yunus sallallahu alaihi wasallam buñ ko xamone duñ ko wéccé dara ci fiir ki nit ñi la jëfëndiko fi ni fiir ki la bo xamne bu la gënalé benn fébar dugulale ñett bu la gënalé benn metti dugulale fukko a rek yaar bokk na sunu boss mom day gënné té dafa bayyi dara mom day gënné té dafa bayyi dara kon li ñu wax tawakkul dal moy xamal li nga bëgg nga sét yoon bu l'islam wax né man nga fay jaar qur'an ko rek so bëggé xaaliss demal sé ini action bo mëna def nga xamni mëna ci am dara defal lool rek di ci def nga bayyi ko da nga wala nga ñak waaw mo wata mané yoon yi l'islam ubbi né pour nga jaar fu urqa so bëggé wër gi yaram sétal li l'islam joxon ñe sobla pour am wër gi yaram nga jëfëndiko yoy su fekke da nga bëgg doom demal takk jaba yorok ndax da nga am do am doom lool ci loxo yalla dess lool moy tawakkul yalla no may tawakkal ala allah fo was yalla bo defé li nga wara def result yi nga baye mako man dana la japp ci lool bu baaxa baax mi nek kasa bok na ci araja yaakar yaakar dafa bok ci li ñi jaamo yalla xamna nak lu jëfé la ci doom adamay rawat na ci tay li ëpp ci nit ñi seen diplôme lañu yaakar wa yaakaru yalla a li ëpp ci nit ñi la wax seen doole bop lañu yaakar wa yaakaru yalla bo xoyo nit ñi fu ni bu dara ñëwé ci ñom bala seen xel dañ def yalla dañay dem ba last minute amna ko xone fu ne tew su fébaré xalam da daj serigne bu nek mu dem fa ñaan ci bamu def ci yalla xalam da daj clinique bu nek hôpital bu nek bamu def yalla su dé ba ñëpp lot nak mu ne ah ñu xaar yalla yalla baax ko yalla kay moy baax bi légui way sa xel dajir ko yalla baax mom ko dégg bu koy wax mom jaxal jaxal rek fa lay yegg ñun lool moy suñu problème fu ne itam nit ñi ñëpp ci ñom ci walu utam xaalif seen diplôme lañu yaakar wa yaakaru yalla foko ma ne mukk defu ni sumay jaay ndox wala fu ne ni suma demé defar aw dal wala ma yoro pouce pouce wala ma jaay jeun man na ci am sama war sax dedet liñ gëm da bëgg té uskul ne da ba rac ni uskul yo xara yeddi o ma jaangé wa dugg fa rek wéddi yalla la ñi jël suñ ndox bi duko fa duggal day yaakar tu yalla diko diplôme bu ñam ci uskul bi lay jaakar a uskul bo xala bo duggal dañ lay takal fi benn baaj bo xala cross mo ci nek cross boko takki wéddi nga yalla yow yaangi wuti addu ci lo xam dafa lay wéddu la yalla xam nga da wayjuro yaakaru yalla di wallahi ñi yalla mo yaakaru ñu ko de yalla dañuy wax rek fu ne ni am na ñoo xam problème bu mëna xew seen xal da daj ku nek bamu dess yalla xarama dem ci serigne djumu ñaanal ma xarama dem ci di waxtaan xarama dem def nangam lu nek ma ak ma bepp effort bo man dang ko def pour sa problème mu solve bamu dess nga jaar fi nga wara jaar delu ci yalla lolu ñu neew ci ñun ñokoy xalaat pour japp na mbir mi bala ma ci wax ak kenn bala ma ci def dara bala ma ci dis seen xarama wax ak yalla ñu neew ci ñun ñokoy xalaate yalla motax walu jaamu yalla waxan jaamu yalla xol la waye lu jëfé la mom lu jëfé jëfé lu jara gurgu yalla waxna ci waxan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha ulaika mahwa jahannam ñi nga xamne yaakar ñu dañ dajé ak man waxna ñom seen adina rek mo leen yittel té doylo nañu tam dañuy am ci adina yalla nañ ci japp bam deugar waye allah qara safara dong mo leen fexa yalla pour yaakar ko yittel nako lo yittel nako top top bokk ni jaamu yalla xol yi gëna am solo bokk na ci rahba ak rahba ñaar yoy dañuy opposite rahba moy ngay am xamem tief da am bëgg bëgg da am yaakar ci yalla lu nekk rek nga japp ne mom ci yalla rek la nekk waaw ma amul lenn loy bëgg wa lenn loy xam wa lenn loy yootu lu ne fa yalla rek nga xam ne fa la am yalla mo dafa ci alcorane mayandukum yan fad
wama inda lay baq lu nit ñi mëna am day jeex mom lu am di jeex lepp lu sakkal da nga diko outi nga xayam ko ba tang diko outi fenen ya koku lama am yalla moko jox te yalla limu am do yo ko dar lu may ay jaam rahba moy lo xam duna kët ni jonn re nga tit go xane sax man na la yaqal lu bari sa mbiri adina aloy tam yalla do nga lañ koy def bala yalla ne defal nangam nga ñak koy def nga tit ni ma yalla jappé ci li moy rahba bokk na ci qushon qusam ben situation la bo xam nit ki def ci ene tollu bo xam ni xelam ak jëmmam yépp ak ki daf koy tek ci ben ki ci ben condition lañuy nek ah wone na mom dajale na xelam ak jëmmam ak tiram yépp ci ben place pour torox la wacc lu lañu dire qusion ben façon jaamu yalla waxa ne lolu motax yu disansam da téré maam comme maam ba yu mel ñi diko defal mindeef mo xam nopi tok do wax dara bëgg koy jaamo nit wala comme ñun ñi ëpp ci ñun ñi jaamo flag ñi def moy flag rew bi suñ koy wacc wadugo yëgal ñëpp dañuy def kapp taxaw kenn du wax lolu mom jaamu la mom ah lolu jaamu la wax aduna bi yëpp depo lañ diko jaamu benen yalla burut yalla ndax l'islam waxul flag mom ci yalla yi yalla fi xoma ak la bok mo xam ñun ñëpp ngi koy jaamu ñun ñëpp ñu ngi koy jaamu fizar yon khashon lol bo ci nek di biwas mom fizar mom khashon bo ci nek di bo taxawé ni sakal mek sa cieur yépp dafa wara taxaw tém ci kanam yalla di sem boru coin bo sujoté yépp ben action mère bo xam do def dara cieur du yëngu to xel ni dem fenn lol moy khashon bo yalla soxla ñu defal ko fi sirat yon khashon bo mom am la yalla soxla ñu defal ko non bokku ni ci khashiya rombo nañ ko ci gannaaw wax nañ ragal la waye mitti xol lay doon ngir espect musibo wacc sa ko ina ba moy delu moy toujours lula garde nga delu ci yalla loy tam yalla do nga lañ ko di jallum yalla won wa ani bo ila rabbikum den delu ci yalla bok na ci qudun qudun itam ben façon torox lula xamna ne ci borom kon ko lu koy niñ koy firé da ñana al istislam min duni muqawama lolu moy qudun al istislam biduni muqawama moy dafa ñu ne la carré ga kaaj man jëbulo bañ jëbulo def dara lolu ñu tudu qudoo waye dafa ne ka jëbulu ma nga ñoo jëbulu té fa lo ben jëma bañ wala xex ak mom bam nat la wala yoy dara lolu ben façon jëbulu la ci yalla ben façon torox la ci yalla mom la ñu tudu qudoo bokku na ak qushon baar yoy ci arab lakam dafa ris lol amna mom ene action bu ñu def amal nako baatu bobam ay yoy ci olaf wala yenen lak ci dess amuñ ko wa mo do dafa naqari fi dorop bokku na ci xéeri jaamu yalla yi al isti'aza isti'aza moy wiru wala laqatu laqatu yalla wax ci alquran ne wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazqun fasta'iz billah yalla sa ila shaitani la yene ciut rek daw nga laqatu sama ganaw shaitani no mel comme ab xaj rek tay bo dugon ci buntu gal xaj bi yoxo jeewal se da ngay laqatu ci ganaw xaj bi rek shaitani moy xaj bu la daqay yalla ka laqatu sama ganaw rek moy fasta'iz billah ah fo meuna tollu nga yegg na shaytan def na ben action rek mun lay jebati rek yalla na ka laq sama gana moy batam isti'aza numay firi moy laqatu day firi ah wala fi nak ñine ko amul wëru way bama wax la yomb lool mom wax ju wër la mom nit ko amul wëru way ko bama ko day yomb waye nak ñom ñi bari ci olof ñom lañ jappé wëru way du wëru way nit man nit matul wëru way bo xane nga dem seeti serign ba nga ñu fakk mu de ñu a señ bi dafa tukki koku di wëru way wala nga ñu ñëra a señ bi mo fan yëf yaram mi neexut koku di wëru way wala nga ñu ñëra a señ bi de nga ñu ne señ bi de faatu na ko di wëru way nit mo mënu wëru way nit de wëru way ga kenn do nga lay doon moy ko xamne moy al hayyul qayyum kuy dund du de te mo taxaw te lu taxaw mo taxawal moy ko xamne la taqsu sinatun wala nawm du gëmentu du nelaw du dé du téré dara waye ko wéru ko dul yalla habis dara jar nga xamna amul wéru way wala xam nga dafa am kenn ci sahaba yi gaday deukam né ma nga ñew medina ci yoonte sallallahu alayhi wasallam faqar faqar ñew bé ci ñu ko ñu dina sa dé da ba ki dem dé da ba ki dem xam nga ko du wéru way yoonte sax du wéru way waxuma la kurun mom da nga wara jël sa bop nga di ko wéru yalla waye bul yaakar kenn bul wéru ci kenn bul sukkandiko kenn kurun yalla way la boko dafa di nga am jafé jafé adina ah do ko defut bokk na ci kera bu ñu sañu toge ci sukurat
ci yor yor bi sukura bi metti lol fatima ñoo do yox na way sama bay mi nako ma sa bay du ñu yoxu tay ah dafa nek dafa yox da wal ni mu yërbe yoon sa ci metti deew mu yek mi na wa karba yoon sa la karba li abika ba'da al-yawm mi nako kana tay sa bay du yek ben metti mi nako bepp metti du ma wara yek ci alakhir yalla dafa mako dajal sama de amina ko maam jarut maam jeso metti de a jarut je metti sama de way li maam ne li jarajo ci nit du metti de guni de way moy ne ca gannaaw de way ko mom xalam dal na ci ca gannaaw de motam ne ko la karba li abika ba'd al yawm bok na ci ñu sant lim naan yare sahaba yi lolu ba ci mujj ak dundam ci waxtu yu mujjim ci dundam ñetti waxtu mujjim ci do ci la ko wax fatima la waxon abdullah ibn abbas ne ko iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billahi boy ñaan ñaanal yalla boy sapku nimbal ci yalla waxon ko ne ko ba amé soxla kay ma ñaanal la ha deerit ñun zaza ma sa wax kenn lool dafa dagan rek waye bayiko mo gën fuf yoon a bayiko mo gën fuf yoon a bokk na ci itam isti'ana isti'ana moy sapku nimbal nak dafa am ñaari façon sapku nimbal ki ci la nit ki man lu mi neef man lool leen man nako yalla wax na ci alquran ta'awuna 'alal birri wat taqwa wala ta'awuna 'alal ismi wa dal nit ki da nga yenn sako dug nga ne kay jappale ma lool l'islam may nako amma nak sakku nimbal go xamne sakku nimbal ak batin da lool mom ci yalla do nga ne mom yalla wax wa iyyaka nasta'in bokku ne kata istighatha istighatha moy qettaliko ci yalla do nga ne yalla wax sabe ne istastaghithuna rabbukum fastajaba lakum bañe qettiko yalla ci qasatu badar yalla qetti len mina bihi subhana bokku ne ci liñu jamo yalla azab ko moy rendi ah fekke sen waxtu dafa jot ñi yam fo na rendi li ci aaju fook may dañ ko mëna léral su fekke li dess ci waxtu wërna fekke nam man ngeen ñi may ko ñu motali ko illa ñaari bay di dess ci buntu wonu waxtu bi jam wal ñi taw fo non ndax rendi dafa am masala ci aaju yo xamne ni na lu ñu mëna rom baye ala kulli al bo gisee muallif ramadan ali yim fi tuddi yebi ci ëpp jaamu yalla xol la donta amna ci waxane ciir amna ci walla lu melni khusho lu melni ñaan lu melni tawakkul waye li ci upp jaamu yalla xol bo xara xol mo koy jaamo yalla te yoy yeb lu muy wone moy ne yalla subhanahu do nga lañ koy defal keneen koko defal ko rudi yalla yaay koy bokkale ñu taw fa ben jimi jimaanu ñaan ci yalla ci degoto def ci ñe wa ma zalika anda bi sallallahu alaihi wasallam ala muhammad wa sallam